rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faxri diini walwatan mawlana alabdi alxadim ahmad ibni muhammad ibni habibillah bokk julli di bokki taalibe yi ci ndigalul cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahu llahu taala wa raxahu wa ayadahu wa nasara lañuy yëkkatee kàddu yi ci ndigalam ak ci turam sof ko rek ci ndigal li ma yónni woon ma jot la ko bokki taalibe yépp bañ màggalee Daaru Xudoos ba ci ginnaaw suba sax ma waroon ko caa wax waaye yàlla def fa anshaahu sheytaan zikra rabbihi ko suñ borom waxee ndax wa laqad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya moo tax doomu aadama dafa mën a fàtte waaye mu bokkoon ci li gënoon a ñor sëriñ bi tañ gis ci tàmbali ci gis ay gàllankoor moo tax mu joxe ndigal li nag mi ngi koy jëmee ci waa daaira muqaddamatul xidma ci njiitalal sëriñ Afiya Buso ak sëriñ Abdul Ahad yi fi teew te wuutu ko ci jataay bi li jiitu ci kàddu yi nag mooy jotti leen yéen cantuk sëriñ bi ak ngërëmam ci seen taxawaay ni ma ko daa waxee at mu jot bàyyi ngeen seen yët lépp sax ci liggéeyal sëriñ Tuubaa amu leen soxla ci dara wutiwu leen dara toog fi sëriñ bi waaye nag la sëriñ Tuubaa waxoon rek ne ku bàyyi sa jëmm nekk ci sama jëmm ma wutule sa jëmm ma wutule ci sa bopp te bu ma wutule ci sa bopp danaa fa xam loo fa xamoon mënal la fa loo fa mënut kon yéen itam ñi sëriñ bi neen mi ngi leen sant ndax xam na ne lépp lu mu leen digal nam leen ko digale du ngeen ko yokk du ngeen ko wàññi te bala ngeen def dara it lu mu baax da ngeen ñëw ba ci moom tàgg ko te fal isnu shartun fii xabari shani loolu moom mën naa ci seere bu baax fa mu gën a méttee gën a tare amule ci soxla ba ca maa ngi fàttaliku màggalu ba mbas mi amee ci réew mi booba taxaw ngeen ci taxawaay bu rafet te booba lu ne dégg ngeen ko waaye ngeen xam ne lu ngeen mën a dégg rek Sëñ Tuubaa dégg na lu ko bu te amu ci soxla kon loolu li am solo rek mooy ndigal te yéen a ngi ci kon sëriñ bi nee na ma jiital cant gi ak ngërëm gi ci yéen ak ñeen wu seqal ñëpp ak ñeneen ci jàppale ndax nag jumaa ji nañ xam ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li mu fi bàyyi woon dajalee leen ko xaalis bu bari boo ca yooyu jamono wax nañ ne motoon na 5 millions nit ñëpp def wal di ko sotti ba kër gi di fees xaalis ay boole xaalis la woon ndax mënuñu àgg ci sëñ bi te mujj na sëñ bi du ko nangoo jël dañ ko doon jël kon loolu jumaa ji Serigne Touba da ko ñor lool ndigalam yëpp ne ko Serigne Mbàkke bu soo waxee yi fi Serigne Touba bàyyi woon ci ndigal mooy jumaay Touba ak yoonu màkkawum niseroon te jotu koo def te xam ngeen di ko gàllankooroon ba ci des mooy jàngukaay boo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko di fa jàng kon day mel ne la sëriñ bi digle woon moom mel na ne kon yëpp mat na waaye jumaa ji nag xam ngeen ne moom daa waxoon ne bu ngeen ko defur itam yàlla suñu borom dana sàkk yeneen bindeef ñoo def ko Cheikh Mamadou Fadil nett na ko ñëpp dégg ko moom Cheikh Mamadou Fadil moomu yàgg naa bind Sëriñ Tuubaa ay leetar di ko laaj ndigal daan ko jaarale ci soxna Aminta Bousso ba sëriñ bi joxe ndigal woo leen woo ak Cheikh Ibrahima Fati mu nekkoon jëwriñ ji ak ñoom ko àndoon ñëpp ak Cheikh Mamadou Moustapha Sëriñ Balla Coro ak Sëriñ Massamba maam Cheikh Anta ak ñañ ko àndaloon ndax boo limee de du ñàkk nga fàtte waaye ñañ ko àndaloon ñëpp Sëriñ Touba wax Cheikh Mamadou Fati ne ko ndigal yi ma daan laaj ngir bëgg ma ko liggéey la mooy jumaa ji ku ñëw na la ja fekk ku dem na la ci bàyyi sëriñ bi it wax nañ ne bi jumaa Njaaréem bi àggee daa waxoon ne sama jumaa ji Tuubaa de bu noppee xam ngeen waañ ni muy mel ci biir kër noonu la jumaa sama jumaa ji di mel loolu war a jumaa ji du àgg mukk képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa def ci sa yitte
def ko li ngay gën a sàmm. kon nag sëriñ bi nee na yéen waa daayira bi mi ngi leen jox ndigal barab bi war ma ji ci war xam ngeen ko waaye ngeen gën ko fàttali bokki taalibe bi wajhal xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan damina wa tuthbitan fihi jamaatan tuqim alsalawati alxamsa daban ya xakim wajhal binaiya binaa xilmi wa sunnatin wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajhal binaiya binaa al ihtida wa takfi anni kayda kulli si ictida bari na fu mu ko wax kon jumaa ji da ko ñoroon loolu kon nag gis nañ fan yii nag ndax sëriñ bi jumaa ji da ko itteel te moom mu fattaxatan lahumul abwaab la képp ku bëgg ak si moom da nga ak si moom waaye gis nañ si fan yii loo xam ne ñu tàmbali ko te daaw la tàmbali woon sax méngóotu jumaa ji mooy li ñuy tuddee ay plateau yi def ci biir jumaa ji kenn waru fa def plateau ndax ku dugg ci dëkk bi doy nga seen jumaa ji doyu la boo duggee ci biir jumaa ji bu yàggee ci barabu suñ bi lañ jëm te Cheikh Mouhamadou Fari Mbacké kat daan wax ne wattandiku leen miineel ndax lu miin yëpp ko te lu mu xeeb lu mu miin lu miin yëpp ko te loo yëpp xeeb ko te loo xeeb dootoo jëriñoo kon ñi ngi soññ bokki taalibe bi yëpp luy nuru plateau yoo xam ne dañuy toog di waxtaan ci biir jumaa ji sëriñ bi joxe na ndigal ci ne loolu bëggatu ko ci jumaa ji ñoom ñee la ko teg ci seen loxo kon kuñ ko tere it bu ca teg baat ngeen xam ne ab taalibe bi la koy jariñ mooy ndigal li waxuñ nag te réewuñ nag ku jël jumaa ji waaye ne fa di def ay plateau toog di waxtaan mel ne ku ne ci pénc loolu xam ngeen ne jëkku jaadoor te la sëñ bi daa wax naa nit ñi moom loo nongo rek ñu teg la ko kon loolu itam ñàkk a xam dara li ci ëpp ba ca desit di ko fàttaliwaat bu baax waxoon naa ko fi daaw jékk ñu dugg ci biir jumaa ji di filmer ba ñuñ ko waaye nañ xool barab bi ñu nekk Sëriñ Tuubaa jataay bu mas a nekk di waxtaan ñëpp dañ naan tekk di ko diglu ba am na nu ko suñ bàkk bu sa mistade sax wax ne daanaka day mujj mel ne doomu aadama néewtu fa ci yëngu kon loolu taalibe Sëriñ Tuubaa ñi Sëriñ Tuubaa yar ba nagandi sax ñoom nag wax dëgg am nañ tawfeex ñoom ñi Sëriñ bi defar moom dama naan yàquwu ci ñoom ndax koo ci dugg këram la maama ju doon dund lay dund waaye nag yoon dafa yàkkili ko yaatu wàlli siyaan bari daanaka boo koy seet day ëpp fuuf la nga xam moo doon cosaan li ñooñu nag am na ci ñoo xam ne lay cosaanu yoon wi dëgg-dëgg mënuñ koo xam dañuy amul bëgg waaye xam nga day des kon dugg ci biir jumaa ji du yuuxu ca kaw mel ne ku ne ci marché wala nga nekk ci meneen ndajib àdduna loolu lépp ñu ngi koy tere jumaa ji moom ku fi dugg teewlu nga war a def ni ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi daa defee koo ci masa àndal bu demee ba jub jumaa ji day summi ay dàllam summi mbaxanaam kon jumaa ji mooy suñu yaakaar fa la suñu yaakaar dëkk kon nañ bàyyi xel ci barab bi ñu jëm kon loolu nañ ko soñ ñu ngi koy soññ bokk taalibe bi yëpp ñu gën a jox xorma jumaa ji xam ne bu ñuy wax dëkk bi ko jumaa ji tax bu ñuy wax jumaa ji sëriñ bi tëdd ci biir moo tax na ko benn borom xam Moussa ni waxoon ci jàkkaam ji ñaaru masjidu cheikhi jaamihu rahamaati wa mahallul barakaati wa rahamaati kon ku fay dugg dangaa war a fas yéene sellal si yéene te ànd ko njàpp boo fa duggee teewlu Sëriñ Tuubaa mi ngay siyaar si te mu wóor na boo ko teewloo na la wóor sëriñ bi gi fi te loo sellal ci ñaan tam ànd ak positif bu dëggu te dara àdduna raxu ci it na nga xam ne boo dellu danga ko gis ndax moo ñaanu suñu borom ne ko inna allazina ila zarsaara qad qasadu ziyaarati faarixu daarayni aw saara te suñu bilaat neewoon na loolu martaba la moo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko takkewoon ci gànnaar waaye bu addunay tukki képp ko siyaaree siti loolu dal la kon nag yéen ñi ngi leen di ñaanal le Sëriñ Tuubaa waxoon rek yàlla na faj seeni aajo ñëpp ñu sax ci di ko liggéeyal waqdi hawaa'ijo allazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh